waaw maa ngi leen di fay waaw maa ngi si jàmm waaw merci waaw man la sëñ Maguette di jëwriñu daayira bi daayira salaam xale yi juddoo suñu kanam yoroo suñu kanam ñu génte leen macha allah xale yi daal ñu ngi noonu waaw. lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ne mooy El Hadj Malick Diouf ñu koy woowee jëwriñ waaye itam ñu koy woowee murit. waaw waaw El Hadj Malick ñenn ñi di ko woowee Maodo ndax xam nga waajuram bu góor ab taalibe Cheikh la yaayam di waa kër Sëriñ Tuuba baay ji am kóllëre lool am doom tuddee ko Cheikhul Khadim xam nga ndax yaay ji ama doom tuddee ko El Hadj Malick mooy El Hadj Malick mii tey waaw El Hadj Malick mais mag fii Maodo lañ koy dàkkantelee football bi sax moo tax ñëpp naa El Hadj Malick mais fii moom Medina koo wax rek Maodo lañ koy wax waaw Maodo Malick waaw noonu la demee daal mu nekk xale bu am yar waaw. mu nekk xale waaye itam ba mu ñëwee équipe nationale ba léegi gis nañ jéego yi nga xamante ne moom jawriñ mi ngi koy def waaye itam mu nekk doomu Médina nekk doomu 41 di œuvre tey si social tey mu nekk gis nga tey kër gi tey ni mu feesee yaay jeeg muy yow tey lan ngeen di yëg. waaw kontaan rek sant yàlla rek ndaxte xam nga am doom ñuy tànn ay sénégalais yuy taxawali Sénégal ñu tànn sa doom rek ndam man sant yàlla man te weesu loolu mu nekk xale boo xam ne tamit neex naa àndal xale boo xam ne la xamul leneen jóge école ba mu amee bac commencé dugg si football bi jaarul ay nawetaan jaarul ay dara dama la ne footballeur waaw man ne sénégalais yi footballeur yëpp ñu ngi si kër gi xam nga lu leen yàqal nawetaan yàlla dafa def nag moom jaarul nawetaan bu njëkk ba amoon na sens mais léegi amatul sens parce que léegi xon yi liggéeyante bi xeex yi da ngay def sa bopp vandal daal dootoo tal joué dootoo sell xale bi nag yoonam macha allah dafa sell yoon bu rafet la yoon bi yàlla lafal ko cat rek waaw ñëpp a ko bëgg waaw non dafa sopplu dafa am yar dafa am xoolee dafa football ba si yàgg rek def si ne na ñëpp jug nga xam ne mi ngi wane gaynde gi waaye itam mi ngi wane cofeel gi mu am ci réew. waaw loolu rek maa ngi koy wax sànq benn semaine organe El Hadj boo ko xoolee tey bay Salah di football mi ngi toog si télé di seetaan mi ngi toog di ko seetaan tey dem ba bokk ak Salah terrain te ni ko en échec loolu rek sant yàlla la bay Salah di football boo xale bu ndaw la mi ngi koy xool si télé yi di ko seetaan tey mu jàkkaarloog Salah te ni ko en échec si football bi loolu sant yàlla la quoi loolu sant yàlla waaw jaajëf. mais nañ yegg si kaw. maa ngi lay félicité. waaw merci jërëjëf. lan ngay wax tey ci sa frère. sant rek moom Baye jàmbaar la. man maa xam ak. yéen ñaar bu ngeen di déggante moom lan la lay wax. am na taalibe daal xam naa dara moom. waaw te nañu yar daal. macha allah yow ñoo yarandoo ci koñ bi mais bi ma la xamee ba léegi changé woo ab murit dem daayira ñu gis ko tamit moom ci moom seen diggante ak Serigne Touba lan la. xëy na sëñ bi ñu tànnal boobu rek waaw amaa moo ñu yaral boobu daal waaw ñu sant bu baax ñun moom amuñ lu sant daal sant ren moo ñu war daal alhamdulilah ñu sant bu baax avant match bi noonu waaw woo nañ ko mu gën a góorgóorlu rek xam ne ñu si ginnaawam maa mu siggal quartier bi siggal ñu ñëpp te ba mu duggee tamit war na loolu waaw ñu ñaan yàlla gën kaa dooleel gën kaa kattanal jàppal équipe bi waaw xamoon na yaa gañe xamoon lu yàlla tudd kay da ngay sabab lu rek ni ko boo tiitul nag da nga xam ne nag gëm yàlla. à un moment donné mu daanu ndax fi ñu ko dóor bal bi mu nekkoon moment bu difficile période boobu tiitoo. waaw période boobu góor la kooku jàmbaar la kooku daanu taal Sëñ Tuubaa la. alors boo ko déggaatee léegi loo koy wax. boo ko déggaatee léegi bañ a tegg tànkam rek bañ a tegg tànkam mu jàpp daal xam ne foofu la. bu bokk ak El Hadj Malick Diouf mu nekk frère am waaye boo xoolee nataalu ku tedd ki nga xamante ni moo di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nga xam ne ay taalibe lañ nga xamante ne ñoom macha allah nee naa leen kër gi lépp a neex Sista Damour ci loo nekk. tey maa ngi si jàmm sama koñ 41 ba yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm bu baax yii kontaan continué moom macha allah kontaan nañ torop moom. tey looy wax tey ci xale bi nga xamante ne macha allah ñëpp ko bëgg. macha allah kontaan si moom rek moom. ndax lii moom dañ koo yàgg xaaraat moom macha allah. munoo wax maman Damour ci loo nekk. waa yaa ngi ci jàmm suñu yaay mais yaay loo sañse. waaw sañse ndax sama doom bi rek El Hadj Malick Diouf rek. xoolal danga may jël derrière. dama lay jël jëlal ma ko. waaw jëlal ma derrière. nee na nga jël ko derrière. waaw sama yaay ji nee na ma jëlal ko derrière. di nga xam ne li dabu ko macha allah. Ami Dieng ay yaayam. ñun ñuy ay yaayam nekk marché Colobane. maa ngi tudd Soxna Bintu Kebe Touba marché Colobane. ñun ñu nekk ay yaayam yoo xam dañoo yàgg ak yaayam.
mu nekk ca marché ba nag moom El Hadj Malick di jàppale yaayam lool yaayam yore fa machine di ñaw yor atelier mais moo daan toog ci machine bi di ñaw barki yeneen bu tedd bi lii dabu ko da ko fekk si parce que bu tey dimbali sa ndey dina tax ab barke moo tax mu am barke bi barke Seydina Mouhamed yërëm yaayam tenir yaayam jàppale yaayam bëgg yaayam ku nekk xam na ni El Hadj Malick li mu daan def marché Colobane dafa xewi ànd ak sa yaay mu teg la ci benn atelier teg fa benn machine nga toog fa di jëndi wëñ di jëndi saaj di jëndi lu nekk di ko ñawal di topp ci ginnaawam di daw moo ko may lii tey lii référence la xale yu góor yi ak xale yu jigéen ñi ñeneen ñi naa yemale ku nekk na nga am jàngat ci El Hadj Malick xam ne lii mu def nii tarbiyu yaayam rek moo ko may barki alxuraanu karim ñun dañoo bég ba magum jëmm laa dafay yaroo yaru xoolal dafay yaru di koy sëñ Cheikh Mbacke la yore nag yaayam it Ami Dieng noonu la mel macha allah niñ ko xamee woon démb noonu lañ ko xamee tey Ami Dieng dara dabu ko loo xam ni tax na koo soppeeku mayo bii ma sol man ak samay moroomu maire ak paa yi maire Ami Dieng moo ko tàppe jox ñu ko te ba ma ko jox nekku sa Dakar barki Seydina Mouhamed dugal ko ci otoom dem ba ñëw woo ñu ba ñu wuyu ko mu jox ñu ko marché bee mu jóge doon fa liggéeyee moom Adja Ami Dieng mii barki yeneen bi ndox yaa ngay daanu boisson ya togg ga lekk ga naan ga lépp mën naa ni la am marché Colobane amul Medina gi El Hadj Malick dëkk lépp ngir yàlla ak yaayam nekkin bu rafet moom mu nekk ak yaayam nekkin bu rafet moo war yàlla na ko yàlla jàppale yàlla suturaal ñu bañ dem sénal ci barki Seydina Mouhamed kenn duñu baasal ñooy baasal suñu bopp ñun waa marché Colobane def ba baas boo xam ne kenn mësu koo gis ci Dakar ak Colobane barki yeneen bi merci beaucoup Sista d'amour ci loo ne waaye ci jàmm ça va bien solo dama ne yar gi nga ne ma murid la waaw murid la faw mu yaru El Hadj Malick murid la te bu xoolee ci tànku yaay nag day yaru da yaayam jàmbaar la sëykat la te muñkat la te El Hadj Malick dafa nekk xale boo xamante ne dafa neex a jur man su ma koy seetaan damay mel ne dama ko jur sama biir bii dama ko bëgg dama yaayam ñoo bokk tur te dara ñaawul waaw gis nga ay murid lañ tamit faw ñu jonga ma faw mënta ñàkk ay murid lañ xale bi buy football daal suñu yaram bi day daw moom incha allah billaay yow doo ñëpp jóg billaay bu mën a xale buy football El Hadj Malick kese ngay dégg kese moom ngay dégg ñu naan yàlla yal nañu yàlla may ndam coupe bi ñu jël bu am solo day naan waaye mu jonkan naan waaw murid la xale bi jëwriñ la loolu la xam jëwriñ la kese xale bi jëwriñ la tax wala xale kese jëwriñ kese kaddu yu am solo yi nga xamante ne wax nañ ko mu nekk ay kaddu yu am solo nekk ay témoignages yu am solo fi nga xamante ne mooy 41 suñu secteur fi ñu yaroo waaye itam ñu ñëw fekk ko fi nga xamante ne mooy kër famem mu nekk macha allah lu am solo yaayam mi ngi ci kaw gis ngeen rakkam gis ngeen ay magam gis ngeen képp koo xamante ne El Hadj Malick Diouf def na ko ci li nga xamante ne tey moom moo di match bu am solo bi nga xamante ne tey Sénégal football na ko mu nekk lu am solo loo xamante ne c'est à saluer Aïcha Mari Ngouda Mari ngi lay doon waaw su ma paree léegi jox la ñu seetaanaa leen defal ay sax journaliste waaw man Ngoné Saliou léegi yow WhatsApp ma message ñe ma man la Ngoné ma yónnee la Aïcha gis nga xale yi joie bi nga xamante ne am nañ ko fi nga xamante ni rek moo di kër ñoom El Hadj Malick Diouf mu nekk lu am solo loo xamante ne gis ngeen joie de vivre bi nga xamante ne xale yi 41 am nañ ko xale yi Médina am nañ ko alors ñoom ñëpp li nga xamante ne rek moom la ñuy wane donc nekk na lu am solo loo xamante ne rek maa fi li kay ah donc ñoom ñëpp ñu nekk ay xale 41 gis ngeen ñuy xaar rek ñi nga xamante ne moom moo di famille El Hadj Malick Diouf